Ousmane Sonko première sécurité mooy d'abord yàlla ensuite askanu Sénégal topp si te kooku moom gisuguma ministre de l'intérieur fan lay gisee pexe ba lijjanti loolu mais insister ci loolu parce que démb. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam yéeneen safoo chaîne bi di Télé Futur 70 ki nga xam ni moo di maire député maire bi la di wuyu turu Barthélémy Dias moom day xamle kii di Ousmane Sonko bu kenn tiit bu kenn rafle ngir message bi nga xam ni def na ko ci déclaration bu am solo moom mii di Ousmane Sonko teel dànkaafu lenn ci ndawu Sénégal yi la waaye ci kilifa diine yi rawatina ki nga xam ni moo di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak ki nga xam ni moo di Serigne Mbaye Sy Mansour te noonee sax ci lenn ci nga xam ne di xalifa diine yi mu nekk mbir yi nga xam ni message bu daw yaram message bu doy war ci li xamle bu baax ak réew pour mu taxaw faaw ndoom réew yooyu xeex ko bu baax waaye tamit ci boobu résistance lay woo ndaw yi woo ci lenn ci ñi nga xam ni ñoo bëgg mim réew di Sénégal tey jii ki nga xam ne nawleem bile di Barthélémy Dias li muy wax leer na nañ mooy bu kenn tiit bu kenn rafle ndax kat sécurité bi gën a wóor du dara lu yàlla kon lu njëkk mooy Ousmane Sonko sécurité am kenn la ku muy yàlla suñu borom te loolu sax Ousmane Sonko xamle woon na ko mooy ñu gën a démb mu ngi dox ne déclaration bi le wóolul neen li doon ndaw ñi ak lépp waaye tamit sécurité am mooy yàlla tey jii loolu la naataangoom bi di Barthélémy xamle mooy sécurité Ousmane Sonko ko ci jiitu mooy yàlla suñu borom tey ñii gis nañu fi ñu toll nii xeex bi pour mu dem dëgg-dëgg ñoom ñi la di yeewi askan bi rawat na ñi nga xam ni ñu di waa Pastef lu ñu woote mooy résistance dëgg tey naataangoom bi Ousmane Sonko di wéy turu Barthélémy Dias loolu la xamle mooy jamono guñ toll ni nguur gi fi nekk dafa jaral lu nekk pour rien que mën a satisfaire seen bëgg-bëgg waaye ci loolee sax la ñu fexe le tout ji ma fexe xool nañu na saxalee candidature kii di Ousmane Sonko ndax kat bileet candidature bis bi wuutoo 2024 mun nañ ne tiit ak njàkkare ne am loolu ndax kat bëriwaa nañ njuumte ak ñeen yi nga xam ni li leen tudd ci ay luubal gis nañu kii di Ousmane Sonko taxaw ci ak meeting xam leen ne bu baax a baax bis bu nekkee président képp ku fi tabaxoon ak building wala lu mu mënta demee ci xaalis Sénégal di nga ko indi ca loolee sax kii di président de la république tiit na loolu ak jaxasoo leen rawat na lenn ci gouvernement bi ba tax na amuñu benn kóolute wala dara ci li nga xam ni président Ousmane Sonko nekk wutu ko fi ca loole mooy tax lépp lu ñu mën a def pour rey ko ak faagagal ko rek ngir mu bañ a nekk président 2024 dinañ ko def.